mandargay naa feq day nee na ñett yii la. koo xam ne nii bu la joxee rendez-vous day fausseté rendez-vous bi, waaye koo xam ne nii su waxee wax ja bu demee ba ca càppandal ga dañuy gis ne lii mu wax ay fen kese la. waaye bokk na ci mandargay naa feq it koo xam ne fu ñu la wóoloo ba fal la nga war. loolu nag dañ koy gis ci président yu bari, seeni wax lu ci baree bari du doon dëgg, waaye lu ci ëpp buñ leen falee dañu mujj wor. wala ñu joxe rendez-vous ne élection sàngam bërëb sàngam nañ date sàngam nañ ko def, date ba ñëw ñu war. kon loolu day wane ne mandargay naa feq mi ngi ci ñi nga xam ne ñoo koy def te doon ay njiit réew. te loolu li mën a jural réew mi comme li ma wax léegi nan koy wattandiku, ndax ne danaa def nangam defoo ko, wala nga ne at sàngam duma bokk ci ñiy laaj réew mi, at ma jot nga lànk ne doon ko laaj, coow am sa waa réew di rayante, nga xañ leen koom-koom bu bari ci loo xam ne sa njëriñul bopp rekk la. loolu président bu nekk war na ko wattandiku, te loolu kat bu ci ay nit faatu ak lu mën a doon na xam ne responsabilité bi ëllëg ci kanamu boroomam moo koy gàddu, ndax moo ko waral, moo sooke mbir mi te sooke wu ko ci dëgg. waaw ndax bu fekkoon